ñoo lay nuyu. ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. di rafetlu seen teewaay ñëw bu ngeen ma ñëwoon xam nga lii du lu ndaw quoi woote ñëpp wuy si la surtout moment bi mois koor dimanche nit ñi war a xëy liggéey ngeen ñëwal ma. kontaan naa si trop macha allah. muy sa première édition nga boole équipe yi nga xamante ne moom nga boole ku si mel ni équipe bu Wally Malago Seck sa xarit sa kóllëre sa soppe tey muy joué ak équipe bu ki nga xamante ne mën nañ ne Pastef la équipe bu Sonko ngay boole Yirim première édition bi yombul nag ba nga koy defar. non yomb na ndax football moom daanaka si ñëpp si loolu lañ ma xamee. ndax man moom footballeur yi xaaj bi yëpp samay nit lañ ay relation yu rafet lañ am. Wally moom kenn la si man jarutul sax ñi toog di ko wax lii dañ ko def première édition di ñaan nañ yàlla defaat ay édition j'aime moo carte yóbbu ko fu sori waaw te sama ay nit rega si nekk utuñ si dërëm nag dañuy def te yàlla tax di si def xam nga am na yeneen projet yu ñuy teg incha allah rabi incha allah. sa digganteeg international yi ñoom ñëpp gis nañ ñu def ñu ay vidéo di la sagal di la tat soutenir la quoi. waaw ñooñu moom mooy lu ma wax rek suñ ñëwee Sénégal man la ñuy woo ne ma match donc suñ nekkee fee su ma nee leen dama organiser tournoi dañuy ñëw jàpp si muy Pape Matar Sarr di ko saluer bu baax a baax di ko ñaanal yàlla sàmm ko may ko carrière am sàmm ko sama waay la nit ku ma yëg la Cheikhou Pathé Ciss mala su ma limee damay juum ñoom su ma limee ñëpp samay nit lañ su ma limee damay juum. mais gis nañ ne tournoi bi c'est la première fois mais gis nañ ne sponsor yi dañ lay wuy si ak doole sponsor yoo xam ne duñu ndaw Sénégal. sponsor yi tamit mooy dañ si jàpp rek dañ gis ne affaire bi luy dox la dañuy ñëw jàpp si sponsor yi dañ gis luy dox la dañuy ñëw ñu ngi waat ñëpp ñu ñëwaat ndax affaire yi des na dañ siy xëpp boobu incha allah waaw incha allah rabi. kii moo def lii macha allah bu Yirim mu ngi noonu maa ngi leen di ziar Kërëmeer gañ ah fair play. fair play Kërëmeer gañ. fair play Kërëmeer gañ. équipe bi taxaw équipe bi taxaw. xaaral sëñ bi kii Gora Baye. mu ngi noonu nee fu nekk bu jëlee ko lee bokk yu bari jëmu ji nag bu Yirim moo initiative muy ku baax macha allah gis nga macha allah sama gars yi mu ngi noonu nee naa leen faramara ni ñooy ubbi li nga xam ne moo di mooy ubbi li nga xam ne mooy tournoi bi mu ngi noonu sama gars yi fii ci Sacré-Cœur mu ngi noonu fii ci stade VDM bi mu ngi noonu sama gars yi mu ngi noonu mu ngi noonu c'est la kooku du téléphone bi initiative affaire yi mooy Yirim cool mu Yirim mu ngi noonu bal baa ngi taw diggante Framare ak beneen équipe bi ñooy ubbi coup d'envoi bi lay joxe coup d'envoi bi la génn leen après ngeen génn coup d'envoi bi lay joxe mu ngi noonu macha allah c'est la mu ngi noonu jëmm jaa ngi nii kii moo initiative li nga xam ne moo di Yirim Ndiaye mu ngi noonu kii moo Ndiaye sama waa ji boo bootee xam nga li day mel ni Ndiaye baax bu ne wul si dara tey
Babacar bi mooy troisième biom
yéy lu ma gëj a gis yéy waa ji mooy yéy Alioune Seck
waaw nga moo ko triplé de mais Thomas man barki yàlla Thomas mais Thomas jana dara lay laxatu non c'est que kii bi dara du gagné bi mooy dugg mais sëriñ bi gëna ma sëriñ bi da nga ko def baax boobu gëna ma ray bi day jógee nii vraiment ñu xool ñu defal waa yéen fu liggéey daa metti leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak Tap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen Tap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di Tap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci Tap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak Tap Send da ngay dund lu neex. waa mani ana ñu bëgg lu baax ana ñu bëgg ay sañsa yu rafet am classe ak élégance waaw kay nag may leen ma nopp bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants ay dàllu góor ay babouche ay carax ay marakis ak yeneen am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques waaye yemu ci de ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax kon nag gaay waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6 seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49 Sam Al Maktoum boutique daal kenn du yéen ci mim réew.